فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki ñi seetaan yëpp di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, di xaasal nuyoo al imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé ak porte-parole xadara bi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Aliou Cissé. di nuyu mboolem taalibe yi ñi seetaan fu ñu mënti nekk ci àddina bi, waaye ci tëbbi Mawlana Cheikh Ibnu Xayri mi nga xam ne la sakka moom mooy buntu Cheikh Ibrahim xaqiqiyan. lépp lu ñuy wax mu baax ca moom lay bàyyee ko, waaye tamit ca waaram lay nekk ci diine ji, ci waaram ci la ñuy bayee. tey dañu ubbi benn buntu mooy firi bayti Baay num la neexee. dafa am ay mbokk yoo xam ne day am uslub bu ñu indi ci faydu bi, méthode communication boo xam ne waxu Baay buñ gis wala alquran wala hadis dañuy seet num leen neexee rek ñu firee ko. ñoom nag dañuy wax ne dañu firi waxu Baay nim neexee nag buñ ko seetee ba pare dañuy seet ñan la neex ak kan la neex. tey dañuy jël ñaari waxu Baay moom mooy nekk suñ jotaayu tey. su ko defee danañ ko defal ay jotaay parce que yonent moo waxoon ne mu jëg jamono dana am mbooloo mu tumaranke mu feeñ boo xam ne seen màndarga mooy dañuy defar li nit ñi yàq. kon su ko defee waa ji ñuy déglu dina xam ne taxawaay bi ñu am jullit ñëpp ñu ngi doon xaar mbooloo moo xam ne seen objectif mooy li nit ñi yàq ñu defar ko. su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo demee ci tafsir bi dafa wax ne Aboubacar li not ci moom alxaalibu alayhi mooy almaarifatu, mooy xam yàlla moo not ci moom. ñu bàyyi xel baat yi bàyyi di utiliser nag. Omar ibn Khattab li not ci moom mooy shariatu. Ousmane ibn Affan li not ci moom mooy tariqa. Ali ibn Abi Talib li not ci moom mooy xaqiqa. bàyyi teg ca ne ku ci nekk ci ñoom nag géej nga ci ñeent yi. maa Aboubacar géej la ci shariatu, géeju na ci shariatu, géeju na ci tariqatu, géeju na ci xaqiqatu, géeju na ci maarifatu. waaye nag la not ci moom nga xam ne moo gën a not ci comportement am mooy maarifatu. Omar ibn Khattab tamit géeju na ci ñeent yëpp, waaye li not ci moom mooy shariatu. te ku jàngat dundinu Omar di nga ko bàyyi xel. Ousmane nag li not ci moom mooy tariqa, waaye géeju na ci ñeent yëpp. moo tax Ousmane ku mënoon naafeele la, ku ci sawaroon la, te ku ci yàlla mayoon tawfiq la. Ali ibn Abi Talib li not ci moom mooy xaqiqatu. su ko defee nag waxuñ ne Aboubacar moo indi maarifatu, waxuñ ne Omar moo indi shariatu, waxuñ ne Ousmane moo indi tariqatu, waxuñ ne Ali moo indi haqiqa.
léegi nag mbokk yi biñ ñëwee gis ne seen waa ji Aboubacar la tudd ñu ne nañ seet naka la ñu mën a naxee taalee bàyyi ci waxu bàyyi bii ñu ne léegi Omar moom moo taxaw taxawaayu sharia ñu jox Omar yenentu bi léegi nag ñu jox Ousmane ñu jox ko Cheikhu Tiyaan ñu jox Aliyu Baye Niass léegi nag seen waaj ñu jox Aboubacar lu tax ñu dugal seen waaj parce que seen waaj Aboubacar la tudd question nag day taxaw pourquoi nga dugal Baye Niass parce que Baye tudd Aliyu question day taxaw pourquoi nga dugal Cheikhu Tiyaan tudd Ousmane question day taxaw pourquoi nga dugg yenentu bi tudd Omar waaw pourquoi nga jël nag léegi Omar jox ko shariatu te yenentu bi tudd Omar jox Ousmane tariqatu te yenentu bi tudd Cheikh Tiyaan tudd Ousmane jox Aliyu xaqatu te Baye tudd Aliyu léegi nag sa waa ji nga soxla fu ko nit ñi bàyyee xel te kat li yàlla dogal mooy sa waa ji moom sensé na turam bu yàgg te dégg naa ko ñu wax Birane Jaw ci gàmmu Medina mu indi xissa bi pour buggal dugal waayam ji parce que moom Aboubacar la tudd léegi nag ndax ci wax ji danañ ci déggee ne Omar mën nañ ko jagleel shariatu déedéet parce que lu tax mën nañ ko ci déggee mooy alxaalibu mooy li not ci yow borom shariatu sharia du ko not borom tariqa du ko not borom xaqiqa du ko not borom maarifa du ko not yenent mi borom shariatu dafay géeju ci ñeent yëpp ba pare dund ci ñeent yëpp benn du gën a not beneen moromam ci moom Cheikhu Tiyaan min tariqa it ñeent yëpp dañuy yem ci moom Cheikh Ibrahim moo ndi aqiqa it ñeent yëpp dañuy yem ci moom waaye tamit mool na Cheikhul Xayri mi nga xam ne moo indi maarifa taw seen sëriñ bi am na vidéo bu waxee ne liñ doon ut ci yëpp am nañ ko mooy maarifatan zawqiyatan suudiyatan hiyaaniyatan kon fan la ko doon utee ci mool na Cheikhul Xayri la ko doon utee waaye ëlbati nag di ko xëccoog moom comme nu Musaylamatul Kazaab doon xëccoog yenentu bi loolu nag du ñuy bett su ku xam taarixu Musaylamatul Kazaab avant muy dugg ci lislaam ak bi mu duggee ci lislaam ak ni mu bëggee mbooloo ak ni mu bëggee daraja ak mbir mi li mu ko jaral su boobaa loolu du ñuy bett léegi nag kon su ko defee waxu baay bi duñ ci mën a déggee ne Omar moom shariatu dañ cay déggee mooy Omar sharia moo ko not ba comportement wu sharia la gën a yor ci comportement wu maarifa ci comportement wu tariqa ci comportement wu xaqiqa mbir nag bu la notee doo borom beneen dégg-dégg biñ ci am mooy taalee baay bi jàppoon ne mbiri sharia la ak tariqa ak maarifa nga xam ne dafa boole xaqiqa ak maarifa def ko benn mbir pour mbir mi mën a yem ci bàyyi nga xam ne da nga sharia Cheikh Tiyaan yonentu moo ko indi tariqa dégg nga Cheikh Tiyaan moo ne bàyyi moo indi xam yàlla nga xam dañuy tëb xaqiqa wala ñu def xaqiqa xam yàlla loolu moom da ngay gis ne lu façon ci pays bi la parce que buñ bëggee defee xaqiqa ak maarifa muy ñaari géej yu bokkul kon bàyyi day indi xaqiqa mu des xam yàlla te ñoom bëgg nañ mbir mi yem ci bàyyi loolu boo seetlee loolu lu yàgg ci faydu bi la waxi bàyyi ji ne danañ ci déggee ne baxaru sharia bokkut ak baxaru tariqa bokkut ak baxaru xaqiqa bokkut ak baxaru maarif mu des nag léegi yow taalee bàyyi est-ce que mën nga maa wan ne ma lii mooy xaqiqa waaye lii mooy maarifa comme nu ma mën a tàqale sharia ak tariqa ndax loolu niveau boobu yegg nga ci kon foofu rek la problème nekk kon li ñuy déggee ci wax bi mooy ñeent xulafaa arbi'a moo taxaw ku ci ne ci ñoom am na ci benn géej boo gën a géeju kon liñ ciy dégg mooy ñeenti géej moo am yenentu nag benn la indi fësal ko Cheikhu Tiyaan benn la indi fësal ko Cheikh Ibrahim benn la indi fësal ko waaye Cheikhul Xayri benn la indi fësal ko moo tax seen waa ji bi mu bëggee xam yàlla daa génn Sénégal dem gànnaar jëli tariqa Tijaan jëli tarbiya dox seyru ba seede ci kanam sëriñam ne lim doon ut ci am na ko mooy maarif te moom kenn la rek ci ñi ko ut ci am ko looloo tax nag comme foofu la ko utee am ko ci waxam ndax sëriñ bi du moo ko seedal ne am nga maarif moom moo wax ay waxam seede ne moom am na maarifa zawqiya suudiyatan yaani ka te loolu nañ ko bàyyi xel du Cheikhul Xayri moo seede ne moom am na maarif moom moo toog ci kanam sëriñam waxal boppam ne moom li mu doon ut ci am na ko mooy maarif léegi nag danañ ñëw ci beneen jotaay
boo xam dañuy seet ndax moom lim def maarifa mooy maarifam déet su fekkee mooy maarifa comme lam seede ci kanam cheikh am na su fekkee du maarifa dañuy xam ne moo doon utal boppam daraja rek waaye li muy ut ba tey amu ko su ko defee mbokk yi ñu bàyyi xel loolu léegi nag kon su ko defee def gi mu def nag Omar ibnu Xattaab sariyantu te boo seetee Aboubacar moo jiitu Omar te kat sariyantu ci wàllu feeñal moo jiitu tariqa moo jiitu xaqiqa moo jiitu maarif te Aboubacar moo jiitu Omar Omar jiitu Ousmane Ousmane jiitu Aliyu kon su ko defee il faut kon ñu xoolaat mbir mi naka lay demee beneen mbir bi ci tegu mooy danañ ci xamee ne yenentu kon mu ngi yoroon sariya Cheikh Tidiane mu ngi yoroon tariqa Cheikh Ibrahim mu ngi yoroon xaqiqa Baye mu ngi yoroon dégg nga yenentu mu ngi yoroon sariya tariqa ak maarifa Cheikh Tidiane mu ngi yor sariya tariqa ak maarifa Baye mu ngi yor sariya tariqa ak maarifa Cheikh mu ngi yor sariya tariqa xaqiqa maarifa waaye pourquoi ñu ne yenentu moo ni sariya parce que moom la fësalu tariqa waaye nag yëpp mu ngi ko yor lu tax Cheikhu Tiyaan ñu ne moo ni tariqa parce que moom la fësal waaye gars yi àndoon ak moom am nañ sharia am nañ tariqa am nañ xaqiqa am nañ maarif bàyyi noonu ku nekk na la fësee ci yow nga xam ne ku ñëw ci yow am ko loolu lañ lay jagleel moo tax ñu yentu moo di sharia Cheikh Tiyaan moo di tariqa Baye Niass moo di xaqiqa Cheikhul Xayri moo di maarif moo tax xaqiqa moom mooy faydu nag moom mooy fatu mooy nga ubbeeku ci xaqiqa xaqaiquha al arba hadaratuha al xams kon su ko defee mbir yi noonu la demee kon ñu xamee si ne kon ñeenti géej moo am te Aboubacar duñ ko jox maarifa ndax dañ koo xamal moom dañ koo xamal du moo indi pour feeñal maarif ñu xamee loolu ci way beneen bi mooy seen waa ji moom tudd Aboubacar Barham la tudd kon gis naa wax ji Birane Diaw di ko wax ci gàmmu gi passé te gis naa moom sëriñ bi biñ gàmmee ba pare premier xadara deuxième xadara indi ànd na wax ji te moom fàtte na sens na turam kon bu fekkoon Aboubacar sax dafa am ku mu war a doon moom mënatu ko doon moom ndax taxaw na publiquement DTV ne moom sens naa sama tur tuddee ko Barhamu Njaay loolu su ko defee ñu bàyyi xel waaye lan moo tax nag ñoom ñu sonn ci waxu baay bii xam nga nit boo ootee taf juñuñ la fenn dégg nga da ngay seet loo for rek jox ko sa bopp soo gisee ñu ne képp kuy oote daraja da ngay peese da ngay di dalil ci baskulu sharia parce que sharia mooy alquran ak sunna képp ku war a oote dara ci diina ji alquran juñu na ko wala hadis juñu na ko te alquran ak sunna moom mooy shariatu ñu ne la peese ko ci baskulu sharia xam nga soo oote mahdi yu su ñu laajee mahdi yu moom am na wala amul da nga naan mahdi yu hadis wax na ne mahdi yu dana ñëw hadis wax na ne Isa dana ñëw waaye soo ootee amin buñ la laajee amin fan la alquran wax ne day ñëw wala fan la alquran wax ne maqaama la wala fan la alquran wax nit dana ñëw ci diine ji oote amin wala fan la ko hadis indi doo ko am moo tax waa ji bu bëggee bokk day tegee ne alquran ak sunna dem ci xaqiqa rëdd ay xadaraatam ba mu ñëwee ba des benn nag mu ne benn bi kan la su ko defee maqaam mi oote muy amin da koy bëgg a dugal ci Fatiha waaye xam-xam moo koy indil na ko amin bokk ci Fatiha kon su boobaa amin du nekk maqaama waaye amin ba pare bokk ci Fatiha kon lan moo tax mu indi Fatiha te xam-xam boo am te mënoo ko teg ci Fatiha wérut kon amin ndax mën koo teg ci Fatiha wala déedéet amin mënoo ko teg ci Fatiha kon su boobaa xam-xam bi mu doon oote du wér léegi nag kon su ko defee lan moo tax nag ñu sonn ci indi lii buñ gëmloo taalee bàyyi ne na Omar mooy sariatu mooy yenentu bi Ousmane mooy Cheikh Tidiane Ali mooy Baye Niass souvent dafa am beneen buntu bu ñu ubbi nag buntu boo xam ne mooy firee waxu Baye nu mu ko neexee mooy ban buntu mooy Ali dafa wenantu woon te gis nañ fu Baye waxee damaa wenant te doroon léeb rek Baye wenantu waaye gis nañ fu Baye doon waxee damaa wenantu léegi suñ la gëmloo ne Baye mooy Ali ba pare ba nga gëm ko ñee ne nag Ali daa wenantu woon moo tax taalee Baye yëpp war a xam waa ji naka lay soppee waxu Baye pour ñu xam ne ñun jëmmi nit ki duñ ko bañ waaye tamit nit ki li mu am duñ ko soxoree waaye nag tabaxu Baye bi mooy ay waxam ak ay jëfam tabaxu Baye mooy ay digleem ak ay tereem
moom la bàyyi di wax man araada an yakuna maay fii xaali yi ku bëgg a ànd ak man sama mbir ñu ne ko bàyyi sa mbir lan la mu ne fil aqwaali wala afaali sama mbir mooy samay wax ak samay jëf taqoo sama ndigal bàyyi sama tere lii mooy mbiru Cheikh Ibrahim lii mooy tabaxu Cheikh Ibrahim tabax bi bàyyi tabax soo leen laaj lu fi bàyyi tabax da nga naan mooy ñii mu defar lii mu jëf loolu dafay dugg ci ay jëfam lii mu wax ci kasetam wax ko ci ay bindam dégg nga lii mu digle lii mu tere boo génnee lii amatoo leneen loo fi mën a wane ne lii mooy miraasu Cheikh Ibrahim boo génnee ay jëfam génnee ay waxam génnee ay digleem génnee ay tiram amoo leneen kon képp ku ñëw di mabbu tabaxu baay bi mooy di sopp waxu Baay Ñas suba taalee baay bu nekk am na droit wax ak yow ci buntab dégg nga wala budda min taxyiril manakiri alati taqoom fil ixwaan mooy ci buntab li Baay wax il faut que ñu soppi li ci bokkut yi nga xam ne dal na mbokk taalibe yi kon li ñuy def Baay mu ne munu ñàkk moo tax su ma gisee taalee Baay bu koy kon naan taalee Baay war a ñoo xuloo war a ñoo merante damay xam ne kii mandiwut ci waxu Baay muqaddam bi mu indi ànd ak tamit mandiwut ci pays bi loolu moo tax muy critiquer loo xam ne Baay def na dafa war waaye gis nga mu koy critiquer nit nag su néew ci dëgg day ragal critique nit su ragul néew ci dëgg day ragal nga critiquer moromam parce que dafay ragal ne su nangoo nga critiquer moromam xam na ne boo paree ci moromam ci kawam nga jël moo tax ngay gis muqaddam yi ñaan lii d'accord ma ci parce que xam na ne moom lim ne baaxul te bu ci d'accordee danañ ko ñëwal bés loolu tax daf koy bañ léegi nag su ko defee waa ji dafa ñëw soppi waxu Baay dafa def ne Aliyu dafa wenentu benn xare dafa ñëw yenentu ne ëllëg danaa jox drapeau bi ku yàlla bëgg yàlla bëgg saaba yëpp ku nekk di mébét yàlla yenentu jox la drapeau bi Omar ibn Khattab Aboubacar Sadiq loolu xissa bi ma nga ca sootu Fati ci tafsir Cheikh Ibrahim yenentu bañ xëyee yenentu ne ana Aliyu gaa yi ne ko Aliyu dafa feebar lan moo ko dal dafa wenentu yenentu ne dem leen oo leen ma ko kon Aliyu moom dafa feebaroon dafa wenentu woon kon feebar bi dëgg la bi Aliyu ñëwee yenentu bi sallallahu alayhi wasallam jël loxo bu tedd boobu faj Aliyu ci buntam mu'jiza raay xar-xaramam wenentu bi wér bàyyi ne boobu ba léegi Aliyu ci giiru dundam yëpp wenentootul ndax mu'jiza la dañ koo fajee ci mu'jizatu yenentu bi jox ko drapeau bi drapeau bu weex na ñu bind ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah dégg ngeen waa ji lii Baye wax na ko ca tafsir ba sootu Fati taale Baye mën nañ faa dem ngeen dellu ci hadara bi passé ba ca toppaat bi muy indi xissa bi dafa soppi taarix bi Baye sampu taarix bi nga xamee ne l'islam yëpp ci dëppoo ne drapeau diina dafa weex tàll laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah dafa soppi xissa bi kon wax ji neex na waaye kum neex wax ji neex na waaye kan la neex firi gi mu firi taarix bi neex na waaye kum neex daf koo neex moom ak képp koo xam ne da koo sopp ànd ak moom neex na ko kon firee bayti Baay nu mu ko neexee bokk te firee bayti Baay ni mu neexee firee bayti Baay ni mu neexee mooy ni ko Baay waxee ak li ci Baay namu loolu mooy firi bayti Baay waaye tamit loolu mooy firi waxu Baay mu ne drapeau bi drapeau Sénégal la kon xam nga da ngay gis ne ku yàpp nit ñi la yàpp na diine ji yëpp képp kuy julit yam na la yam na yonent yàlla Muhammad yam na Aboubacar Sadiq yam na Omar ibn Khattab yam na Ousmane ibn Affan nga ñëw Cheikhou Tidiane ak ñi mu ànd ak yam na Cheikhou Tidiane yëpp ñi mu àndal nga ñëw ci Cheikh Ibrahim ak ñi mu àndal yëpp njabootu Baay yam njabootu Cheikh Tidiane yam njabootu yonent bi te lii may wax njabootu Baay yëpp mën nañ ko seetaan yam njabootu Cheikhul Khayri yëpp Cheikhul Khayri soppi loo xam ne taarix la mu ne drapeau diina mooy drapeau Sénégal lu tax mu indi drapeau Sénégal yi parce que moom Sénégal la dëkk te bëgg naa nax nit ñi ci Sénégal léegi nag mu ne drapeau mooy drapeau Sénégal vert seen rouge la léegi nag vert bi da koy def yenentu dégg nga léegi zone bi mu def ko Cheikhou Tidiane léegi rouge mu def ko Baye léegi nag su ko defee mu des muy nuboo wilaaya xilaafa mu dugal biddiw mu ne drapeau Sénégal dafa am biddiw ñeenti koñ juróomi koñ la juróomi koñ yi li mu ci bëgg nag mooy xadaraatu xilaafa su ko defee bàyyi départ naas yu ñëw mahdi yu ñëw insa yu ñëw moom mu ñëw kon nga xam ne dafay sos benn dafay tuumaal Baay benn dafay tuumaal diine ji benn waaye dafay indi ay mbir dafay soppi pour arrangement am lii nag ndax taalee Baay waruñ koo xam ndax lii waruñ ko xamal njabootu Cheikh Ibrahim
man doon na ma neex lool ñu oo ko ñu toog ci kanam sëñ Maay ma indi bayti Baay yi muy soppi yëpp buñ paree sëñ Maay attañu doon yi Baay yëpp toog ma wax leen nan lay soppee alquran nan lay soppee hadis nan lay soppee waxu Cheikh Tidiane nan lay soppee waxu Cheikh Ibrahim ngir arrangement am du arrangement wu yenentu du arrangement wu Cheikh Tidiane du arrangement wu Cheikh Ibrahim du arrangement wu sëriñam muy Mawlana Cheikhul Khayri waaye ngir bëgg-bëgg bakkanam ngir bànneexu bakkanam naka la koy soppee léegi nag mu wenentuloo Baay te Baay bu wenentoo moom mooy kii faj wenentu Baay Baay Ñas bu wenentu moom mii mooy faj wenentu Baay ndax kii moo yëkkati Baay foo ko kenn yëkkati wu noon ñoom li ñuy wax ne Baay moom moo samp Baay yéegal ko foo xam ne kenn mosu faa teg Baay ndax taalibe Baay bi gën a ndaw dana teg fii Baay ne Baay daa wenentu waaye waa ji sant Njaay nga xam ne bu waxee alquran yàq ko bu waxee hadis yàq ko bu waxee wax Cheikh Tidiane yàq ko bu waxee wax Cheikh Ibrahim yàq ko min baxri taa ba léegi mënu ko min baxru taaha lay wax min baxru yaa ngi dégg wax bi de nga xam ne mën naa am xañ na bu seetaane vidéo bi ca la commencé léegi wax min baxri après vidéo bi bu ko seetaane déglu leen dootu waxate min baxru parce que ñun ñoo koy jubbanti koo xam ne weddi na Baay 40 ans weddi tariqa Tijaan 40 ans dégg nga nee na jël na ay Tijaan rekki leen yóbbu leen tariqa ba mu ne woon kon kooku xeex na Baay bañ na Baay 40 ans ñu ne kii mooy ki nga xam ne Baay dafa feebar waaye jëmm ji moo koy faj ndax loolu a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ñu ngi muslu yàlla sax dégg giñ dégg baat bi ndax kii moo yëkkati Baay teg ko fu ko kenn tegul Baay wax ne bëkk néegi yenentu bi la mu ne Baay moo man yenentu bi ndax kii moo teg Baay foo kenn tegul xam nga waxal ni ku lu neex ak wàcce ko wàcc waayam du benn yaa ngi dégg yaakaar naa wax ne Baay moo man yenentu bi loolu buñ koy dugal dañ koy dugal si ñàkk teggin ndax Baay ne nekk gi ma nekk bëkk néegi yenentu bi jarul lay kon Baay li muy xëccoog mooy nekk bëkk néegi yenentu nekk mbindaan nag boo ne moo man sang bi wax ji neex na lool ci ñi xamul luy mbindaan waaye nag wax ji wérut te ñun li ñu tax a ànd ak Cheikh Ibrahim mooy lu wér lii tax ñu déglu muqaddam Baay Ñas mooy mu wax ñu lu wér lii tax ñu déglu ab ootekat mooy mu wax lu wér kon su ko defee mu ne Baay Ñas dafa wenentu boo demee ca dégg nga li nga xam ne mooy laamiya ba nga xam ne bàyyi ko wéy avant faydu bi tàkk di mébét dem màkk aji di léebee boppam comme ku wenentu ndax nit bu wenentoo gis-gisam du leer Baay léebee boppam def parabole léebee boppam comme ku wenentu bi maanaa lim bëgg a gis mooy suufu màkk ñàkk gi mu ko ñàkk gis nag da koy léebee comme ku wenentu gis day wane ne man sama gis-gis neexut ndax gisuma suufu màkk li ma bëgg a xool xooluma ko li ma bëgg a gis gisuma ko moo tax Baay wax ne ca woy ba mu ne laysa yurwi qalbal muhib si waa tafiiru qaddin fii turbikal mutaali man de sama xol du féex du mandi mukk lu dul maanaam ma riix samay lex yaa ngi dégg wax ba ci sa suuf su kawe si muy màkk nga xam ne Baay mu ngi mébét aji dem Makkatal Mukarrama léegi nag kon su ko defee loolu nag mu léebee ko mel ni ay bëtam yi li muy gis du loolu la bëgg a gis li mu bëgg a gis mooy suuf si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg tànk nga xam ne wax na ci ay wax yu bëri yoone ne mébét na ko law ba daalee turaabu aqdaamu taaha arqusu daxra ak yeneen wax yoo xam ne wax na ko buñ ko doon topp du jeex ca lay waxee ne ana aynaya ramada sama ñaari bët yi dañoo wenentu waaye wenentu Baay gi lan la mooy bëgg a gis suuf si yonent bi dëkk bëgg a dem màkk loolu lay mébét mu jàpp ne kon bëtam yi dafa wenentu kon bokk tak wenentu Aliou ba nga xam ne buñ ko fayutoon du mën a xeex bokkuñ de léegi nag baatu wenentu Aliou boobu nag la bëgg a def Baay ku wenentu waaye moom mooy docteur mooy yenentu bi nga xam ne mooy faj Baay Ñas yenentu Baay dañuy wax ne xattaaba bat an yenentu Baay ne dundam tàmbaliment bi dafa teey mujjam teey na ñu ngi koy laaj benn question ndax yoon wam newoon su sa newoon tey dana kontaan ci dégg nga ci nekk gi mu ne ci yoon woowu ba tey su fa newoon ba tey lii mu am tey dina ko am lii mu xam tey dina ko xam fii mu ne tey dina fa ne ñi ko topp tey dinañ ko topp ah kon yaakaar naa da koy réccu nee na waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dara ci dundam dana ko réccu ah yonent mi jox Seexu Tijaan tariixa bi ndax dana weddi tariixa Tijaan ah
ndax dana wédd tariqa tijaan Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo jox baay faydu bi ndax dana wédd faydu ah ndax dana wédd faydu kon du ko weddi yenentu dafay judd rek xam yàlla yow bi nga juddoo xamoo yàlla yenentu dafa judd rek xam yàlla dafa judd rek am fatu Cheikh Tidiane dafa judd xam yàlla judd am fatu Baye Niass dafa judd xam yàlla judd am fatu xalifa yàlla dafay judd mat mais yow matoo ba tey boo jàngee alquran ñu xam ne matoo boo jàngee hadis ñu xam ne matoo boo jàngee waxu Baye ñu xam ne matoo boo jàngee waxu Cheikh Tidiane ñu xam ne matoo boo firee ñu xam ne matoo taarix da nga koy ëlbati da nga koy jàllar bi mënoo naxu mënoo luxa mënoo bayaan mënoo mante mboolem xam-xam yi aju ci alquran mënoo ci benn barki de mooy njaay boo déggee yahud da nga koy firee haadi mooy kiy gindi yahud sax xamoo lan lay fi nasaraan nga naasir ba nga xamee baatu yahud fi mu xottee ko ak fi haadi xottee ko sa yàggut yaag firi nga alquran ay at pour yow yahud mooy haadi te bàyyi nee na nit du mat mukk du nga dégg arab yow déggu arab dégg naa si benn xadara nga dégg naa arab dégg arab yow loo ko foog dégg arab mooy ku mën a làkk arab dégg arab du mën a firi benn aya dégg arab mooy mën a làkk arab loolu mooy dégg arab bàyyi ne man arafa hadi luqa arafa al islam aynan wa man jahila hadi luqa la yata'ata an yafhama islam haqq bàyyi mu ne ku dégg arab dégg nga wax bi de da nga dégg islam dëgg-dëgg dégg waaye ku déggu arab doo mën a dégg islam dëgg-dëgg dégg te xalifa yàlla mooy ki dégg islam dëgg-dëgg dégg te yow mënoo nekk xalifa yàlla ndax déggu arab anna al insan la yasiu an yakun musliman haqqatan ila ba'da ayaniya al arabiyyata wal quran bàyyi mu ne nit du nekk julli xaqan lu du gannaaw bu mu déggee arab dégg alquran yow déggoo arab te ku déggu alquran arab mënta dégg arab ku déggul arab mënta dégg alquran ndax ci biir arab dafa am matière bu ñuy wax luxa mooy baat yu métti yi ci biir arab dafa am matière bu ñuy wax grammaire mooy naxwu dafa am matière bu ñuy wax sarf dafa am matière bu ñuy wax balaax dafa am xisaab dafa am mantiq dafa am bayaan lii yëpp matière la yu nekk ci biir arab te yow matière yooyu xamoo ko am usul am yeneen ak yeneen matière yooyu xamoo ko te boo xamul mënoo dégg arab du mooy ñu firil la qul walaaw nga mën caa jaaraat dégg arab du mën ñu firil la bayti bàyyi nga mën kaa jaaraat déedéet dégg arab boo ko déggee doo mën a wax wa annani yaa rab min baxru taaha déedéet parce que da nga xam ne min gi arfu jar la dégg nga kon baxri ngay wax mais doo wax baxru boo déggoon arab Abdou Thiam du la firi alquran bu firi alquran jotee yaay téye sa kaamil di liiral sa bopp di firi sa bopp comme Pape Maye ni muy def kon oote xalifa yàlla yombul xalifa yàlla da nga doo mës a weddi dëgg yaa ngi dégg te yow da ngaa weddi woon dëgg Omar ibn Khattab weddi woon na te Omar ibn Khattab li mooy kawe kawe du xalifa yàlla yaa ngi dégg parce que dafa mës a weddi xalifa yàlla du mës a weddi dafay judd rek mat loolu la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax léegi nag nee na moom mooy yonent bi faj Aliyu bu fekkee yonent bi mooy Omar kay te bàyyi mooy Aliyu kon Aliyu bu feebaree ku koy faj du Omar kan la du yonent ba ca màgg ah Aliyu de ba mu feebaree yonent bee ko faj te nga ne yonent bi mooy Omar te Aliyu mooy bàyyi kon bàyyi bu feebaree ku koy faj yonent ba ca màgg moo koy faj parce que moom nga jox Omar kon nga xam ne waa ji day firi day seet lu ko neex rek mu firi ko firiwul sax day indi wax bi rek indi lu ko neex wéer ko ci kon su ko defee taalee baay yëpp nañ ko bàyyi xel bàyyi na ana ay na ramada sama ñaari bët yi dañoo wenentu waaye tusngal bi kon xam nga ne wenentu tusngal du moo koy faj yaa ngi dégg kon tusngal dafay lu muy jëriñ ci bët dafay leeral ah kon boo feebaree ndax tusngal moo lay faj boo wenentoo ndax tusngal moo lay faj ah kon wenentu boobu bàyyi wax bokk te wenentu bi dal Aliyu wenentu bi dal Aliyu feebar la yaa ngi dégg wenentu bi dal Baay mooy gis-gis bu leer lay sàkku te mooy gis fi suuf fi yenentu sallallahu alayhi wasallam dëkk te wax na ko kon du jokkoo yenentu bi Baay di soxla du jokkoo ak xatu Mamadiya du jokkoo ak sariya yenentu bi du jokkoo yenentu ba ca Màkka ndax yenentu ba ca Màkka Baay mu ne wa maa xaaba anni dahra barran wala baxra Baay mu ne yenentu bi mosta fàddu ci man ci jéeri ji wala ci géej gi mosuma fàddu kon Baay li mu bëgg a gis mooy jokkoog yenentu bi suufam ca Màkka mu dem fa loolu la Baay doon mébét
comme julit bépp julit boo xam ne yaa ngi mébét dem Màkka dem aji léegi nag kon su ko defee gis nga wax ji nan la koy sof bàyyi mu ne wakkax li sama tusngal wisaalun mooy jokkoog yenentu bi kon ki feebar da ngaa manqué waaye bàyyi yenentu bi ak manqué mooy dafa manqué pour dem Màkka waaye manqué wut pour gëm yenentu bi manqué wut pour yokku daara ci l'islam dafa manqué rek parce que dafa bëgg a dem Màkka ziyaare yenentu bi sallallahu alayhi wasallam te bokk na ci iman mooy nga miin Màkka miin Madinatu Munawwara comme nu jaan miinee paxam lii addis la xam ngeen ne kon miin na Màkka wala miinu Màkka ah miin na Màkka wala miinu Màkka dem na Màkka 20 fois yaa ngi dégg ataytu ko tisaan suma asran te ba muy dem Màkka yombul te Baay wax na ci kaset ne xalifa bi yàlla waarisu na bi day bëri lu muy dem Màkka da koy bëgg Cheikhu Tiyaan xolal coono yim daj pour dem Màkka moom Cheikhu Tiyaan dégg nga waafal baytal atiq loolu Baay bind na ko waaye xoolal Cheikhul Xayri ni muy baagante Màkka lum tuuti dem na 40 aji na 40 fois bokkuta nag umra yi moo ëpp na 40 1978 ba léegi Cheikh a ngi dem Màkka te 78 23 ans la am te an moom ba muy dem Màkka amul passeport carte d'identité la demee carte d'identité la jégee frontière yëpp loolu taxu ñoo jóg tey du tëbal ñaari at yu mu demul Màkka te ci biir at mi dana dem Màkka ay ñaar ba ñett dem Faas moom kenn xamul nuñ koy compter yow na nga ne xalifa yàlla la sëñ Mamour la yóbbu Màkka sëñ Mamour ba léegi sa alal yow jëlagoo ko yóbbu Màkka waxuma laa nga yóbbu ay nit te Baay daraan dem Màkka yóbbu ay nit soo gisee ma wax li nag damaa bëgg mu yóbbu Tuubaay Màkka mu yóbbu Omar Ñaan Màkka mu yóbbu Caam Jaase ñooñu mu yóbbu leen Màkka parce que xalifa yàlla daraan dem Màkka yóbbu ay saabaam kon yow pourquoi doo def parce que da ngaa nay parce que dépasse Màkka léegi yomb 6 millions kenn nit wala 5 millions boo bëggee yóbbu 7 personnes ñaata millions la def ko defar ko nga xool léegi tey li nga am jeex lii ma wax nag dina tàmm góorgóorlu dem Màkka parce que bu njëkk ba daraan tappal ne Màkka mu ngi ci yow pour nga bañ a aji bu njëkk ba loolu daan dem mais léegi comme yàq nañu ummaat bi léegi gis nga ko mu ngi dem Faas donte xam nañ ne demul ngi ziyaara ji waaye leneen noo ko fa yóbbu waaye ne il faut que na nga dem Màkka parce que loolu ci mandargay xalifa yàlla nga bokk nit ñi mënuñ di dem Màkka benn ñaar ñett yow nga ne xalifa yàlla nga benn yoo nga dem Màkka te dañ laa yóbbu si xaalis jàmm nga demee Màkka xam nga ne lii ñaaw na ah te yaa ngi bàkku ne am nga xaalis loola tere dem Màkka Baay mu ne kon samay bët dafa wenentu samay ñaari bët sama tusngal Baay wax na ko mooy egg Màkka jox ko yonent bi loolu Baay wax nañu tusngalam fa ayna li minkum bi haazal kihaal tusngal bii nag may sàkku ana fan laa koy jëlee ci yéen kon Baay yonent bi lay waxal léegi nag mu ne minkum gi mooy taalee Baay yéen taalee Baay kan ci yéen moo may jox tusngal léegi damay laaj yow ban tusngal nga jox Baay léegi ubbi naa la buntu xam-xam Baay feebar bi mu feebar lan la ak yow ban tusngal nga ko jox yow loo indi yow wëyoo mënoo wëy bayti ay alxuraan boo firi yàqu hadis boo firi yàqu waxu seytaan boo firi yàqu waxu Baay boo firi yàqu léegi yow lan mooy sa tusngal xanaa doo ma ne amin mooy maqaama de amin moom du maqaama doo ma indi dalil ci alxuraan du ci hadis du ci waxu Cheikh Tijaan du ci waxu Cheikh Ibrahim te nag boo ootee maqaam mu new ci alxuraan ak hadis waxu Cheikh Ibrahim maqaam yaa ngi ko jëlee ca téere iblis wax yun minal iblis wax yi la boo xam ne mu ngi bàyyee ko ci iblis te la bàyyee ko ci iblis xam nga ne mënu faj Baay dégg nga kon lan nga defar ci faydu bi bu ñu seet sa bilan loo yàq ci faydu bi la ñuy teg mais duñ teg loo defar ci faydu bi dégg nga bu ñu seet sa bilan loo yàq ci faydu bi waaye doot xam naa boo gisee mu ne sama sikarkat yi mokkal nañ bayti sa sikarkat yi mokk gi ñu mokkal bayti bi ci ëtt Cheikh gi ñu ne moo tax loolu yaa ngi ko jëlee Boubacar dem Boubacar gis ni nit ñi mokkale bayti bi nga ne leen roy leen waa Boubacar loolu yaa ngi ko jëlee foofu dégg nga dañoo jàngkat yi ñoom jaaseeg ñoom ñooñu dañuy jàng ba pare soog a ñëw jàngaloo leen mais si réalité moom koo def jàngal Baay ah Baay may ñas dégg nga maa yore faal keneen ak keneen Baay dafa mënoon a jàngale yow nga ne xalifa yàlla nga ba léegi jàngaloo kenn yow dañ lay jàngal yow bayti boo firi dañ la ko firi benn waaye mooy wax benn bayti nga ne ko bayti bi daf maa neex oo ko ci suuf ne ko jox ma ko loolu xam nañ ko Baay ndax daan na def loolu kon su ko defee kon yootuloo jot
enu loo attan topp ndoor sa maas maanaam li ngay yóotu est-ce que mën ko sa loxo guddee na noonu est-ce que njoolee nga noonu enu loo attan est-ce que li nga enu attan nga gis ngeen kaay ma wax leen da sa xalifa yàlla yombul Seexul Xayri 1975 la oote moo doonu bàyyi yéen taale bàyyi yéen laa laaj ba Seexul Xayri oote ba léegi li ko nit ñi di inkaar mën ngeen gis mu ne day tontu attan na ko te xoolal ñaata coow ñoo fi jaar yoo xam ne Seexul Xayri dañu inkaar mas ngaa gis Seexul Xayri ne damay tontu ñu may inkaar parce que xalifa yàlla attan na ko waaye koo xam ne benn vidéo lañ la defa nga gaa yi may saaga gaa yi ma dóor ay audio di laqatu ci njabootu bàyyi ñu ngi may saaga ñu ngi may nanga njabootu bàyyi dañoo mën dara ci loolu say saaga loolu kay rek leen ko sa bopp xalifa yàlla boo xam ne yow buñ la inkaaree jour boobu doo nelaw da ngay wax bay xëxët xam nga ne doo xalifa yàlla moo tax ne képp ku oote maqaam moo doo jot maqaam yi te dañ la mbugal maqaam yi loolu tax moom attanu inkaar ñi ànd ak moom attanuñu inkaar benn vidéo ngay dagg rek bind ci dara rek ñëpp mer parce que gis nga xalifa yàlla soo ko nekkee da ngay yàkkanti ñu inkaar la yow mi ànd ak xalifa yàlla da ngay yàkkanti ñu inkaar ko nga génne xam-xam parce que xam nga ne yaa ko mën bàyyi bi muy firi kataballaahu la ahlibana ana wa rusuliya bàyyi def ne allahu huwal xaalib wa rasulu wa anta rasulu bil hujjati indama takalamu wa bi sayfi indama waqaal jaat lii maa ngi koy wax mu dem ca tafsiru baay ba jusu sadis Abdou Thiam won ko wala saw wala keneen ak keneen bàyyi mu ne yàlla moo not ak yenentoom yi ak ñiy dimbale yenentoo yi bu ñuy wax ñooy am lay bu ñuy wax ñooy am dalil bu ñuy xeex tamit ñooy gañe ci jaase léegi nag kon tey fi nekk ni ñoom lañ doon oote bayti Dakar yëpp di ko layal seen waa ji banañ ko tey su ma seetaanee fan yi seen plateau yi ñuy def damay kontaan parce que vidéo yi ñuy def yar na leen dérapage yi ñu doon def ñu ngi koy bàyyi ñu ngi indi ay di indi yax yi di delluwaat ci waxu Sufyaan ke imaamu Xasaali keneen ak keneen yaa ngi dégg wax bi nga xam ne dañuy yaru lii fu ñu ko jëlee ñoom xam nga jëlee ko seen waa ji de lii ci man lañ ko jëlee li sama liggéey la kon man sama liggéey mu ngi feeñ ci xadara ma donte nag duñ ma wax jërëjëf amul problème waaye yàlla ci boppam moom laay liggéeyal te yàlla bu ma waxee jërëjëf soxla ma jërëjëf ak kenn kon su ko defee nga gis ni ñuy yaroo ci plateau bi ni ñuy seetee la ñuy wax ak du ñuy wax naka la ñuy defee tekk ne tey jëlatuñ engagement yi ñu daan jël ak xaru yi kañ nga gëj a gis Tuubaa yi waat kañ nga ko gëj a gis wàññi nañ waat yi wàññi nañ yëpp su ko defee nga gis ne léegi fi ñuy wax mooy dañuy wax ba pare ne taalibe yi da ngeen ñëw xoolal ziyaara boo xam ne yéen ziyaara yi ñu mës a def yëpp xoolal ziyaara bi weer ñu ngi commencé di waajal ziyaara weer parce que xam nañ ne taalibe yaa ngi dem xam ne taalibe bàyyi nan nañ leen seetlu leen seen ziyaara bi passé ndax defal ñu ngi ko doon defal waajaay bii defuñ ko woon waaye ziyaara bii nag dama dóor nuboo wilaaya xilaaf tas seen ummaat bi sampal leen ne malaaka yi du ñaa yàqay amul dalil moo tax boo seetee kenn si ñoom du génn foofu tontu moom du génn kenn si ñoom du gént sampal leen ne Nuhu du àq Ibrahima du àq Moussa du àq Isa du àq amul dalil yonent yàlla maam ba ca màkk du àqiqa ku ko def xaqiqa na génn Cheikh Tidiane du àqiqa ba sa faas du àqiqa Cheikh Ibrahim bii du àqiqa Cheikhul Xayri bee du àqiqa Mahdi yu du àqiqa Isa du àqiqa ku ko def xaqiqa na génn te mbiri ci Isa la yem te yow doo Isa kon amuloo dara lii laa leen tegal ci kaw table depuis 1 mois kenn ñëmut a ñëw kon am nañ lu ñu wax 1 mois bi ngeen def di waxtaan ci ziyaara yéen kay am ngeen question yu taxaw seen kanam yoo xam ne ay urgence la léegi nag li ñuy def mooy léegi dégg naa jaasi muy waxtaan seen plateau yu passé mu ne fukki at yu nekk fi yàlla bi dafay segg dégg nga day seggaat day yeesalaat lépp yeesalaat imaan yi yeesalaat nangam parce que yonent bi nee na téeméer at yu nekk dana am mujaddid loolu moom hadiis la mais yow li nga wax ku ko wax fukki at yu nekk ku ko wax dégg nga li nga wax kan moo ko wax parce que xam nañ ne léegi taalibe yi dañoo tiit ñii gang nañ ñii ñi ngi toog loolu xam nañ ko ñii ñu ngi seeti fan jëm fan la ñuy jëm ñii ñu ngi seeti kan la ñuy ànd ak ci yàlla seyru bi taxaw na nit ñi doxatuñ seyru dégg nga wax bi ne xam-xam bi ñuy teg dañ leen wax bu leen seetaan vidéo Cheikh Ousmane Mbow dañ leen ko aaye na ko mag ñi seetaan rek
léegi ñu ngi wax ne mag ñi ñoom duñ décourage parce que mag ñi ñoom buy daanu di am ñooy mujjee daanu parce que ñoom ñoo ŋànk ñooy pilier xadara ba waaye yow taale bi moom sa problème fi muy nekk mooy Cheikh Ousmane Mbow li muy wax boo yéen mag ñi tontu leen ko sëriñ bi na ko tontu bu dee dëgg la parce que doo ragal jàkkaarloo doo ragal face à face bu dee dëgg la ñoom nañ génn tontu ma moo xam Jaase moo xam Caam moo xam Taxta Sara moo xam Abdou Caam waa xadara bi yëpp may naa leen ku nekk ñu songandoor ma ku nekk def vidéo guddi gu nekk ku nekk def benn vidéo ubbil naa leen buntu bi albaabu maftuux yaa ngi dégg li xale yi di wax pine naa la ci YouTube bi lu la xale yi di wax pine naa la ci YouTube fu kenn new yaa ngi dégg muy ku makki ba ña ngànk xadara bi yëpp kenn du ñëw moo tax ñu naan duñ tontu parce que xam nañ ne amuñ xam-xam amuñu dalil looy tontu liñ mën a tontu liñ mën a wax ña ngi cay wax li nga xam ne xam nañ ko wér nañ ña ngi cay wax mais lii xam nañ ne wérut te ci lañ amee oto ci lañ amee 4x4 ci lañ amee ku leen fayal seen appartement te loolu bëgguñ mu jeex yow taale boobu yow fayal nañ la appartement ñoom ñii ci lii la ñuy noos ci lii la ñuy takk jabar kon kay ñoom duñu gaaw génn ci hadara bi parce que seen addina moo ciy baaxee yow nag yow sa lan moo ciy baaxee ziyaare yi ñëwee bu xaalis bi génnee dañ ci am wàll business la parce que ki ñu àndal ñoom xam nañ ne du xalifa yàlla waaye nag léegi business la moo tax waa ji ñoo koy waxloo ñoo koy noppaloo ñoo koy diri ñoo ko wax defal nii bul def nii bul wax lii xalifa yàlla boo xam ne yaa koy wax bul wax fii bul wax lii xalifa yàlla dañ ko tànnal ah dana diisoo waaye xalifa yàlla kay ku attaqué diine gi mu jóg ci sa kaw bu dee man diine ji laa attaqué ak xayiqu yàlla muy malaaka yi man diine ji laa attaqué loolu amul droit noppi ne du si tontu xaqaayiqu nubuwa laa attaqué ñim ko def amul droit noppi ji xaqaayiqu wilaaya la attaqué diine ji la amul droit nopp ci xaqaayiqu xilaafa laa attaqué loolu diine ji la su ma ko attaqué moom mën na maa baal waaye nag wa yaxdabu lil mawla yontu buy mer day mer parce que diine ji nga attaqué waaye boo ko tooñee moom ci boppam dalay baal léegi nag moom na ma baal moom tooñ ñi ma koy tooñ ci boppam waaye na ñëw répondre ma ci diine ji di may attaqué bu dee dafa jàpp dëgg la na ñëw taxaw jàkkaarloo moom du ñëw moo tax ba ma ko dalee attaqué ba léegi du musa bëgg a répondre jàkkaarloo moom daf may daw moo tax olof day wax ne xeem nga saqal mu lakk sa daay bu njëkk daan gëmmu leen bu leen ko siraan waaye fi ne ni daay gi lakk na moo tax tey ba ay 2011 nam daan jëflante njabootu baay léegi sensé na ko dégg nga dem Medina jëflante njabootu baay dégg nga bu njëkk ba xam nañ nam ci taxawaay bu mu ci amoon xam nañ naka la lan la wax ci suuf xam nañ naka la gëmloon taalibe baay gëmloon muqaddam baay xamuñ dara duñ muqaddam dégg nga wax bi dem leen seen tànt yi tas ko dégg nga dem leen jeexal leen mais tey bu ñu demee ba nga xam ne booy ubbi sax da ngay nuyu muqaddam baay yëpp ziyaara naan dañ maa bëgg dañ maa sopp parce que xam nga ne foog nga toll di ah est-ce que Baye nii la daan waxee ñu ko inkaar daan toog dina neexal naan dañ maa sopp dañ maa bëgg day wax dëgg rek jàll waaye ku ragal sa mbir dem sa mbir da nga koy wékk ci nit ñi ñu téel la ko yaa ngi dégg loolu moo tax fi ne nii ziyaara bi ñu sonn ci actuellement parce que fi ne nii daaw xumoon na ren nag ñu ngi gis ne ñu ngi gën a weeru ñu ngi ragal bu mu xumb ñu ne nañ teel a départ oo nit ñi oo taalibe yi dene na leen Aboubacar da doon joxe bu yéentu oote mais Aboubacar yéentu moo oote yéen kii ngeen di wax du yéenantu bi du xalifa yàlla bi xamut yàlla man kay maa ko wax te bu ko weddee na jàkkaarloog man maa ne xamut yàlla amul fatu te loolu du wax bu may wax rek man lépp lu ma wax dalil yaa ngi tegee bu d'accord rek ñu jàkkaarloo yaa ngi dégg loolu du saaga xamuloo yàlla parce que li nga def yàlla mooy kawnu te yàlla du kawnu xamoo yàlla egguloo ci yàlla parce que li nga def yàlla mooy kawnu ak nit yaa ko wax publiquement waat billaahi wallaahi taalaa yàlla nit la fu mu dëkk Dakaaru Njaay nu mu sant du loolu yaa ko wax kon xamuloo yàlla yàlla du nit dégg nga yàlla dëkkul Dakar kon taalee baay yëpp ñoo xam ne xamul yàlla kon problème bi du mokkal bayti baay wax bayti baay problème bi du siisu problème bi du lang problème bi mooy xamuloo yàlla mbir mi daa leer lii du saaga diw su dañ na diw buñ ne xam na ñu ne ndax borom xam-xam yi ñoo ko wax loolu la wax ah moom man maa ne xamut yàlla loolu kay leer na
te bu ko weddee na taxaw jàkkaarloog man bu ko weddee question yi ma ko tegal na ko répondre bu ko weddee li ma dajji na ko jéem a samp mu xam Ibrahima Diouf ne li ndëbin di wax ci kaw bànqaas déglu leen woy bu baax bu dajee xàqu dërëm bu cay dellu mu damu laafam dégg nga gis na Cheikhul Khayri booy oote ci kanamam dalay bàyyeeg temps bi ah dalay bàyyeeg temps bi piccam xàqu dërëm na ku ko def maas mu damm laaf yi fi ne ni tooy na laaf yi tooy na xëpp ah piccam xàqu dërëm ku ko def maas mu damm say laaf doole amut ami wëttu leen Sëriñ Barham ami ñaari xaaj lañ ñii noonu lañ dañoo noonu bàyyi yàlla nañ torox tàbbi kaso Sëriñ Barham da la waykat bi wax du Ibou Diouf nag kon su ko defee piccam li ndëbin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm bu cay dellu mu dammi laafam yaa ngi dégg kon ndëbin mooy lan ndëbin mooy picc mu ñuul kukk wala dañuy wax ne ku ndëbin rey sa maam ah boo gisee luy ñuul dawal ndëbin mooy picc mu ñuul kukk loolu nag léeb la li ndëbin di wax ci kaw bànqaas ndëbin ku bëri coow la dégg nga bu dajee xàqu dërëm nag mën naa dajeeg ñeneen di coow mais am na koo xam ne bu dajeeg moom du coow te kooku mooy kan mooy Mawlana Cheikhul Khayri man ci làmmañu Cheikh lay waxee parce que tëbb yi lu ci baax rek ci moom la bàyyee ko lu ci bon nag man la yaa ngi dégg wax bi ne waaye buñ naanatoon ci Cheikh lii duñ ko mën a def waa ji tolloon na foo xam ne ku naanewul Cheikh mën a ko attaqué pour loolu mooy xamee ne Cheikh mooy waa ji te du dara dafa naane ji Cheikh rek mos tuuti xam-xam beew seetal faydu bi tey ñan ñooy oote na dañuy samp xam-xam mooy ñi naanee ci Cheikh kon affaire bi Cheikh la affaire bi Cheikh la dégg nga seetal rek faydu bi tey ñan ñoo fi oote ñemee oote osé oote ñan la yeneen muqaddam seen taalibe ñooy ngurum turu suuf daa niroog bàyyi xool ko kaala ga xool ko nangam dégg nga wala xool ni mi xoolee xoolal photo bi ak photo Baye fii ku fi to ku xool photo Baye kaalawo am na nooy kaalawoo am na nooy photo da nga niru Baye yaa ngi dégg Baye moom mel noonu yaa ngi dégg Baye ba du yow Baye moom mel noonu dégg nga wax bi de waaye xoolal tey taalibe yi loolu ñoo koy ngurum turu suuf si est-ce que du Baye est-ce que du nangam duñ ko amal dara duñ ko am dara moo tax ñemuñ ko noddu ci kaw waaye nag xoolal ñii oote ci faydu bi yëpp kër kan lañ ne kër Cheikhul Khayri loolu dañ koy wax yonent bi ñu doon oote ci këram lañ ne Cheikh Tidiane ñu doon oote ci këram lañ ne Baye ñu doon oote ci këram lañ ne kon mbir yi nañ delluwaat démb ñu jàng diina dafa am yoo xam ne ñàkk dégg diina la waaye xoolal Cheikhul Khayri ñiy oote ci këram lañ ne ki njëkk a oote anamu tey kii oote Mahdi yu anamu tey dafa dem ba mu yàgg mu feebar dem yoonam léegi Mahdi yu boo xam ne xeet wi dañ lay xaar nga oote feebar xel mi dem te Mahdi yu yam loolu arda xistan wa adlan kama muli al zulman wa jawran moo tax yow mi ko gëm laaj ko ana Mahdi yu lu mu liggéey ak dalil yi yontu wax ci Mahdi nag ma ko wan ci waajooju ñu tuddee Mahdi te mu tudd Omar foofu naxaate moo fa ne jaase Caam Abdou Caam ñooñu nañ leeral hadis yi yontu wax ci Mahdi ñu wan ñu ko ci seen coono Omar am ngeen lu ngeen wax seen plateau yi am na question bu tegu ci table bi leeral leen ko Insa ki ngeen wax ne mooy Insa hadis yi yontu wax ci Insa wan leen ñu ko ci waaji foofu la affaire bi nekk moo tax nag Mahdi yu ba anamu daanu na ki ñu doon Insa anamu bana léegi waaye ana ki newoon kële ki newoon 50 ki sant Ndiaye kenn déggatu ko yaa ngi dégg wax bi de kenn déggatu moom dana seyru lay doxle ci YouTube yaa ngi dégg yow YouTube boo xam ne xéeféeri sax ña nga fa yaa ngi dégg nga yóbbu mbootam yàlla foofu yàlla bu ñu wuñu mbóot yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqu xam yàlla soo ko xamut da ngay xam doo xam fan nga war a waxee xam yàlla li kulli makaanin maqaali in darayta maqaaluhu fa lay sawaan aqili wa aqu masin ana kooku yaa ngi dégg kenn gisatu ko xam naa bu ma déggee ne dana jéem a génnaat waaye boo génnaatee maa ngi waaye pare si kii de te boo génnaatee sa kaw laaj dama la talutoon rek damaa xam ne su ma dóoree kii dara dana la laalaale rek loolu tax moo tax waaye nag bu ma déggee dana jéem a génnaat xam moom dafay dëggalu fit ah nga jéem a dëggalu fit waaye yow moom li ma la gàddul sax moo gën a métti li ma gàddul waa ji kon loolu nañ ko xam léegi nag kii moo ci desoon xool leen démbam ngeen xool tayam
changement bi am na wax ji wàññeeku na vidéo yi wàññeeku na loolu yëpp ci suñ bilan la ñun te ba ñuy dépendre ci faydu bi kenn taale bàyyi kenn d'accord ci parce que fa ñuy gisee wuñ fa te fañ doon déggewuñ fa moo tax dañuy wét ci loolu waaye buñ demee ba tey ba mu mën a jaxasowaat bii taale bàyyi daa ngi dégg mën a dem ci seen programme te démb nangu ko woon kon nga xam ne yar bi dal na te saf na sap te lii xam-xam moo koy wane xam-xam mooy njiit te xam-xam yi bàyyi indi na ko ci kaasi benn hadis yonent ne xam-xam dana feeñ ci mujj ak jamono ba nit ñuy jublu mbiru yàlla ba yàlla yee ay jaamam moo tax ku ñëw tey di réeral tey ci faydu bi li nga indi yëpp danañ ko teg ci kaw table bi man nag wootewuma faydu bi gis nga képp koo xam ne da ngay wax xam-xam dañ naan dana woote Ibou Diouf mu ngi doon wax xam-xam te wootewul ah Misri mu ngi doon wax xam-xam te wootewul kon loolu feebul la ak ñàkk dégg diina ak ñàkk dégg jamono sëñ Daara Ousmane Ndiaye wootewul te amoon na xam-xam sëñ Daara Lissé wootewul Mayra Fall wootewul pourquoi kuy gàgganti nit ñi rek da ngaa war a woote luy woote man li ma ne nii lan moo ko dàq ah lan moo dàq li ma ne nekk jaamu yàlla nekk ci ron xalifa yàlla gëm ko bëgg ko dëggu ci amoo beneen maqaam bu ko mën a kii te xalifa yàlla da ngay juddu man juddu moo mat loo may xaare ma ne xalifa yàlla yaa ngi dégg man kay bu ma xëyoon ne xalifa yàlla laa sax xam na ngeen xam ne seytaane ma dugg rek ngeen faji ma mu jeex kon su ko defee il faut que ñu bàyyi xel yaa ngi dégg jaamu yàlla yi ñàkk nekk xalifa yàlla na terewul a am maqaama ci yàlla ndax Omar ibn Khattab amoon na maqaama Aboubacar amoon na maqaama Ousmane maqaama yi du xalifa yàlla kese xutba bi day am xalifa bu mu ànd ak am ñaari imam yu ko wër yooyu ay xalifa lañ ay taxawaay yu wér lañu am Cheikh Tidiane ko Jawahir Maani kon su ko defee nit ñi nañ fexe xam lan mooy faydu xam lan mooy diina xam lan mooy tariqa xam lan mooy dégg nga tariqa xam lan mooy shariatu xam lan mooy maarifatu ki ko indi mooy Mawlana Cheikhul Khayri loolu moo tax alquran waa këram ñoo ci man hadis waa këram ñoo ci man waxu Cheikh Tidiane waa këram ñoo ci man waxu Baye waa këram ñoo ci man tey taale Baye bu ñu demee bay bëgg a jàng waxu Baye fu ñu ko jëlee buñ bayee delu kese di Baye fu ñu ko jëlee Cheikh moo ñëw ne leen dund tëbbuñu waxu Baye tëbbuñu hadis tëbbuñu waxu Cheikh Tidiane tëbbuñu waxu Cheikh Ibrahim tey muqaddami Baye yëpp ñu ngi jàngaat te loolu liggéeyu Cheikh la Cheikh moo yar taalibe mi ci wax xam-xam jàng waxu Baye loolu Cheikh moo def liggéey boobu loolu bilaawu Cheikh la du bilaawu benn sëriñ dégg nga wax bi de kon gars yi yëpp a ngi jàngaat te bu ngeen jàngee ba pare nag ngeen ñëwaat am na beneen débat boo xam ne léegi xam-xam lay ne kon muqaddam yi nañ jàng ba pare dañ leen bàyyi ñu jàngi xam nga ku jàng léegi du sañati indi dara te tegu ko ci dalil kon jàng mi day baax parce que boo jàngee rek boo commencé xam weddi dootu la yombati gis nga soo jàngu nag weddi dala yomb parparloo dala yomb mais boo jàngee da ngay xam ne lii ngay ooteel diw melokaan bu ñu wax ci borom maqaam mi newu ci moom parce que jàng nga ko kon su ko defee waa ji noonu la soppee waxu bàyyi dégg nga ay na le minkum bi haazal kihaal minkum gaa ko nax waaw minkum gaa ko nax xanaa jàngoo bikumu suma minkum wa ilaykum yaa ngi dégg bikumu suma minkum wa ilaykum yaa abal qaasimi na la ko mbokk taalibe wéyal foofu firil la ko dégg nga bikumu suma minkum wa ilaykum daawati suma matlabi wa su'ali xanaa jàngoo lool dégg nga xanaa jàngoo lool léegi nag minkum ga moo ko ca nax dégg nga yonent bi eelawul minkum yow kon xamoo yonentu kay soo mënoon firi inna xadmal rek da ngay xam ne moom moo yeeloo mbooloo yaayuwaa mooy lan yéen ah ñaata yaayuwaa moo feeñ ci alquran yoo xam ne kenn lay wax kon darajaam moo dajale moo tax yaa aywa dégg nga inna xadmal anbiyaa yi faaqa arsalan bi yaa ayuwaa muzammil yaa ayuwaa mudassiru yaa ayuwaa nabiyu yaa ayuwaa nangam kon yaa ayuwaa ak minkum benn la rek dégg nga kon su ko defee minkum gi da ko bëgg a def taalee bàyyi moom mooy génn ci biir taalee bàyyi yor tusngalu bàyyi bi xam nga lii ñaaw na bàyyi buy ut tusngal ci taalibe bi dana ko ut ci yow yow mi réer 40 ans yow da nga yor tusngalu Cheikh Ibrahim dëkk Saloum bàyyi dëkk Saloum leer gi di xeeñ ba Nigeria
dégg nga ba fi gën a sori ci àdduna bi yow leer gi xañu la 40 ans yow da nga yow tus nga lu baay bi yow bu tus nga lu baay bu newoon ci biir taale baay yow xeebu na pour yow kon su ko defee inna ibrahima ibnu abdillahi taaliban minka fawzuhu bil wisaali baay mu ne ibrahima doom Maalaji Abdoulaye mu ngi sàkku ci yéen yaa ngi dégg minka fii la indi minka la wax ci yonent bi parce que mën na ko wooyee kenn mën na ko wooyee mbooloo fawzuhu ak texeem te mooy bil wisaali mu jox ko yéen màkk mu jox ko yéen Medina yaa abal qasimi alkarim abal kulli yow mi nga xam ne yaay bàyyi qaasim yow mu tedd mi yaay nga xam ne yaay bàyyi ñëpp yaa ngi dégg mu yent yàlla Muhammad kon léegi bàyyi moom kii muy wax daf ne ko yaay bàyyi ñëpp kon léegi da nga bëgg wax ne yaay bàyyi bàyyi fii nag lañ taxaw ne moom mooy bàyyi ñëpp bàyyi ko wax kon moo tax moom man ñëpp même bàyyi sax moom moo ko tiim fii lañ taxaw bu ñu firi ta aqara ba'da rasul muqaddamun xam nga loolu dégg ngeen ñu koy firi lu bëri du yontu ba ci màkk lañ ci jublu de moom lañ ci jublu yaa ngi dégg moom lañ ci jublu ta aqara ba'da rasul muqaddam fa didun bi didin xayral aqla wa lubba moom lañ ci jublu moom moo jiitu Baye moo fi newoon avant Baye ba Baye ñëwee après Baye moo ñëw te moo jiitu wax jooju bi ñu ko wax ci adara ba na ko taale Baye xam moom lañ ci jublu loolu na ko ñëpp xam dégg nga kon moom mooy bàyyi ñëpp kon moom mooy bàyyi bàyyi loolu moom lañ gëm ñoom loolu na ko ñëpp xam kon nag fa julli bi neel asfal wisaal na nga tabe ci man te ma sàkk te ma am dégg nga yegg bi gën a sell waaw ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon su ko defee hal asaya fi isati fi azaya turbatin dunaha jinaanun awali turbatun umirat bi tardaadi jibril la bi ayatillahi ma mikael turbatun xat taqaddasat bi masasil Mustafa kon Baye mu ngi wax ak pour dem ci suufu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jibril daan dafa baagante bi nga xam ne mikael dañu fa baagante dégg nga turbatun xat taqaddasat bi masasil Mustafa nga xam ne yonent bi na nga ko laal dafa dëgg tànkam bil xuduyi wal asali suba ngoon mu fay dëgg tànkam xolal Baye fii la bëgg a dem yaa ngi dégg màkk gii la bëgg a dem turbatun qad tafajarat bi yanaa bi ulumin ala yada zil jalali turbatun qad tawaqadat jamratu shawqin fil qalbi naxwa fa huwa xaal tibti yaa tayba turbatan sawfa uhdi nga xam ne indi na ko sax mooy yaa tayba yow léegi yow fan nga ne yow Cambérène wala Caaxo fan moo ciy Tayba bu doon Caaxo la Baye amul problème pour ñëw Caaxo bu yoree seretu mbaan ñëw bu waree seretu fes ñëw kuy dem Gambie kay di dem Kër Madiabel kay amul problème pour dugg Caaxo dégg nga bu dee Cambérène Baye ñëw na Cambérène waaye dafay jiite juma dégg nga te yow xam nga ne Cambérène moomoo ko kër rek nga fa am te da nga ko loué dégg nga kon su ko defee tibti yaa tayba turbatan sawfa uhdi laka aska taslimin tuula layaalin laysa yurwi qalbal muhibbi si waa taafiru qaddin fi turbikal mutaalin kon mbokk yi ñu ngi jéggalu ci waxtaan bi lu ci jub ci suñ sëriñ la di Mawlana Cheikhul Khayri lu ci dëng ci jàmbu xeeb bii la ñun nag dañ gëm Cheikh moo tax bu ñuy wax dañ koy feeñal waaye ji nee na taalibe Cheikh la afisam yi ndax gis ngeen ci mu def Cheikh ndax buy wax dana tudd Cheikh bu dëkk bi méttee rek lay ne taalibe Cheikh bu tàngee jir mu ne ko delluwaat fa nga jógee woon ku dem ba xamatu fa jëm seetlu leen ko rek yéen taalibe Baay te kat fu tuubaay waxee balaa muy jeexal dana ko tudd buy ubbi dana ko tudd buy tëj dana ko tudd dana tudd ci biir wax bi jaase noonu Abdou Thiam noonu yéen lu tax moom buy wax du tudd sëriñam laaj naa leen ko wala yéen a gëm sëriñ bi yéen a fësal seen sëriñ waaye moom pourquoi moom du fësal sëriñam te bu rek ñëw ci Baay am na buntu Cheikhul Khayri mooy sëriñam pourquoi yéen ngeen di fësal seen sëriñ te moom taal ngeen am ak taale bi di fësal seen sëriñ te moom du fësal sëriñam te li waroon mooy ngeen fësal seen sëriñ fësal seen sëriñu sëriñ moom li ko waroon mooy mu fësal Cheikh fësal Baay waaye dafay nëbbu Cheikh pour moom mu feeñ moom pour moom du mën a feeñ lu du mu nëbbu Cheikh wax na dëgg Cheikh ku ko feeñal nëbbu Cheikh lim doon dëgg ku ko feeñal nëbbu ku feeñal Cheikh wax lim doon alhamdulilah bi ami kaana Cheikh lay wax pourquoi seen sëriñ di ko jàngale
pourquoi li Baye wax ci Cheikh moom du ko jàngale te ne Cheikh la gëm fii la ñu xamee ku gëm Cheikh yow ñi la gëm ñu ngi lay fësal gëm nga Cheikh fësal ko ah boo defee affiche da nga def imam Cheikh yal na yàlla gërëm ko def Pape Maye def Baye def sa bopp ana sa sëriñ ana sa muqaddam loolu du mat manqué na booy tàmbali waxtaan da nga wax yonentu Cheikh Tidiane Baye tëb sa sëriñ Cheikh wax sa bopp loolu du mat manqué la sa taalibe bu ñu waxtaan duñ tudd Cheikh lu dul fu dëkk bi tàngee rek wala fu ñu bëgg a wane ne nii ngay gëmee Cheikh su dëkk bi tàngee rek su méttee rek su neexee doo ko gëm te leer na ko ne moom taalibe bu defoon benn programme def affaire defu ci photo am keroog la ñuy am problème waaye Cheikh a baax yaa ngi koy nëbbu sa tey boo ñëwee mu ubbil la parce que jëmi yërmande la yonent bi ku ñëwaan ci moom daf lay ubbil yërmandeem dégg nga fa yabdu bil jamaali mu jëddidi dafay feeñ ci jamaal bi mu jëdd beesal kon moo tax moom yërmande léppam yërmande la te yow lii mat gii Cheikh am yow amoo ko bu sa taalibe Touba yi defoon benn programme def photo bu mag te dugalu la ci bu keroogee mu métti de ah waaye Cheikh yoonam newu ci Cheikh yoonam newu ci ku fës ca dara yàlla ba ku la nëbbu fii moo nëbbu rek waaye yow mënoo nëbbutu Cheikh ku xam ci fayda xam nga ne moo gën a fës ñëpp te du télé koy fësal te du daayira koy fësal dara fësalu ko deful benn pro marketing buy tax mu fës te kuy tudd ci fayda bi da nga ko tudd parce que lu tax mooy ca écran bi yàlla lañ ko teg mënoo ci dara dafay fës bu la neexee ak bu la naqaree kon su ko defee ba ñuy tàmbali dañ mébétoon muy gàtt waaye nag bu yàq gi bëree defar gi day bëri te yàq gi dafa bëri ñu yàq dafa bëri lii ay saison la parce que yàq goo xam ne daanaka mën na 30 ans kon xam nga defar gi du yomb kon taale baay yi ñuy déglu xam naa dañoo ne Cheikh boobu mii nag sonn na waaw defar de sonn ci defar moo gën sonn si yàq ah sonn ci gindi jaam yi moo gën sonn ci réeral jaam yi te ñun lii ñu nekk xam nañ ko lii mooy liggéeyal baay liggéeyal baay du daje nit ñi taan dajale xaay jox njabootu baay loolu ci liggéeyal baay la bokk mais lay an yahdiyallahu bika rajulan wahidan yàlla gindi ci yow kenn moo gën addina ak ñun li ñuy def moo gën joxe milliard ci ko xam laaw ci ko xam yaa ngi dégg fii nag moom ku mën a joxe la ñuy tudd si tànt léegi nag li ñu xawal mooy nañ seen njabootu baay ñu jox leen xaalis ndax bu ñu demee tànt ñu tudd ñu ne ñoo mën a liggéeyal baay foofu fu ne ni foofu lañ des instant yi foofu lañ des parce que mbir mi bala may dee nag maan ñu ngi may saaga sama njaboot yow newoo di saaga njabootu yàlla ah mbindeef yi njabootu yàlla lañ te nga ne yow yaay yàlla yow ba nga wax ne yaay yàlla nga saaga ñëpp kon ñëw ñëpp yow la ñuy jàmm loolu saaga la dégg nga wax bi de loolu mooy saaga bi gën a bon man sama njaboot te yow sa njaboot googu njabootu yàlla lañ Iblis njabootu yàlla lay détourné fii képp kuy détourné njabootu yàlla ngay détourné kon fii saaga amu fi man du may saaga xam-xam laay wax waaye saaga ñun kenn xamewuñ ko moo tax da koy wax rek waaye du indi dalil wax nit nag Musaylamatul Kazaab yaa ngi dégg te mën a indi palmarès su Musaylama mën koo feeñal ci moom loolu kay mooy de dafa doonu maqaama rek ku nekk maqaama ka nga doonu lañ lay nirole wàccee ko wàcc waay kon yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla taxaw ci zaahir ak ci baatin ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp wax ji métti na waaye dëgg la dëgg du neex xulil xaq wala kaana mu ran moo tax waxtaan bi du neex ki koy déglu dana wax ne sa ñun amuñ yërmaan da ngay gis taale baay du ngeen yërëm diw doo ko yërëm xanaa doyut maanaam diina moo amul loolu diina amul yërmande yàlla yërëmut Iblis ba mu génnee ajana ba léegi yàlla nga koy caw ay yar yaa ngi dégg naafeq yi tamit alquran yërëmu leen yaa ngi dégg ay day wàcc di taw rek di leen weer rek loolu kay mooy diina mooy wax dëgg kon yërmande bi nga wax ban yërmande la yërmande Iblis la wala nit ki nga xam ne yoru dëgg boo ko yërëmee bàyyi ko muy feeñal neen di samp neen ci kaw dëgg kooku yërmande boobu bokkaale la maanaam am yërëm bi nga am yërmande ci moom rek bokkaale la kon loolu su ko defee ñu bàyyi xel faydu bi nag léppam dëgg la waaye nag problème fi mu nekk mooy ñooñ faydu tey ñooñ ñi askane seen bopp ci faydu ñoo am problème waaye nag incha allah bu neexee yàlla bàyyi ci boppam moom mooy indi jaamu yàlla yoo xam ne ñooy xeex feebar bi ne ci kër gi loolu bàyyi moo koy def su ma ne bàyyi moo koy def bàyyi du yàlla ba koy def waaye
ci maqaamaam ak ci darajaam ak lim indi yàlla protégé na ko du yàqu mukk bi siril muqafa laa yu hëddu bi naa yi bàyyi mu ne ci mbootu yenantu bi sama tawa bi kenn du ko màbb kon comme bàyyi moo ne kenn du ko màbb te baatu laa la indi kenn du ko màbb moo tax nag bu yàlla indee ñuy màbb dana indi ñu naan du ngeen fi màbbee bu yàlla indee ñuy yàq dana indi ñoo xam ne dañ naan du fi yàqoo loolu mooy diine ji nii lay doxee ñi taxaw ci àqu ñi taxaw ci baatil wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh